sëriñ Jiri Waadaan Sugu radiyallahu taala anhu moom day bi muy bëgg a làqu daawoo lenn ci ak njabootam ne leen dama bëgg ñu ànd ca sëriñ Tuuba xaada lahu llahu maxtar lahu suñ demee ma am ñaari mbir yu ma ko laaj benn bi dama koy bàyyi ci sama xol benn bi ngeen téyel ma ko loolu nag su ngeen ci amee ak leeral ngeen xam ne mooy sëriñu tey ak ëllëg loolu nag bu leerul kenn ku nekk mën naa seet keneen daal ne leen benn bi may laaj ci sama xol mooy yàlla jiñ koy jiim moom am diit yàlla giñ koy jiiñ ndax moom la am diit ba ca des nag ak séegul mooy man de maa ngi toll ci waajtaay ngir faatu waaye buñ ci àggee bu ma sëriñ bi yóbbuloo feneen fu dul Tuubaa bu boobaa de mooy seenu yeewiku kon man ngeen a dem ndax du sëriñ ba ma doon seet ndax suñ borom subhaanahu wa taala xamal na ma ne suufus Tuubaa rekk laay dem bi ñu ñëwee siyaare sëriñ Tuubaa xaadalahu lamataloo bay bëgg a jóg sëriñ bi ne ko Moor Jiiri noonu la ko sëriñ bi daan wooye sëriñ bi ne ko kooku ngay laaj ba xam maay moomam déet duma ko dal di def teg waxaat ko ko ñetti yoon sëriñ bi ne ko waaye kooku ngay wax de su ko soobee ne joxet te mooy génne ci jëmmam ji wàcce ko ci kaw suufam sii di ko def loo la ko soob ba mu neex ko mu jëlaat loola delloo ko fa te doo fa fekk ab léget te Sëriñ Tuubaa lii la ko tontu keroog xëy na sëriñ Jiiri radiyallahu taala anhu daa bëggoon a leeral ay doomam sëriñ bi ba ñu xam ko waaye moom ci boppam am na yaqin lool yaakaar naa ci xam na sëriñ bi bu baax waaye ci lii nag ngay xamee ne sëriñ bi lépp lu waaye toxal ci sam xel xam na ko rawatina nag li ngay wax kon murit bi war na lépp lu muy jëm mu koy seedaloo sëriñ Tuubaa xaadalahu lamataloo te xam ne yàlla may na ko muy ànd ak murit yépp ba tey am na ci nit yàlla yi ñoo xam ne bu ñuy bëgg a génn àdduna ñoom dañ koy xam ndax loolu la sëriñ bi wax boo gisee nag wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamuut loolu kat bu ko gis mukk ba mu tax nga ne kenn mënu koo xam ndax loolu li gën a bëri la ci suñ borom jublu walakin aksara naasi la yaalamuun sëñ Jiiri radiyallahu taala anhu bi mu wàccee ba ñu yëgal ko sëriñ Tuuba xaadalahu lamataloo daa joxe ab jëlla bi wax ne nañu ko solal te waajal ko yóbbu ko Tuubaa te it na ko Mbàkke bu sa taxaw na ngeen wax maanaam na ngeen wax Mbàkke bu sa ne ko bu kàbbaree te mooy buy waaj a kàbbar xëy na ata amrullah ne ko soxna si te mooy maam Jaara radiyallahu taala anha ñëw na fi biig nee na dana fekk si duggoo ba buñ la ko Sëriñ Tuubaa wax xëy na denc ba la ci jublu muy duggoo ba kon nañuy xoolaat bu baax jëfeenu sëriñ bi ak i waxinam ndax sëriñ Mor Baraan Géey radiyallahu taala anhu sëriñ Siré Lo la waxoon mu taxawu ko ngir wóllëre ak lu ñu xamul ñun ba tey sëriñ Jiiri mi radiyallahu taala anhu sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu la wax mu taxawu ko xëy na nag du ñàkk ay sabab yu ko waral ci saaxir ak ci baatin yoo xam ne ñun duñ ko xam am na ku sëriñ Tuubaa xaadalahu lamataloo laajoon noo tudd mu ne ko Biraan sëriñ bi ne ko Ibrahim mel na ne bari na lool lu mu daan soppi tur yi dul turi arab xoolal lu mel ne Suura Muusa
ak lu mel ne Saalum mu ne ko Saalihu boobu Mahmoud la ak Faaliful mu ne ko Aliyun yi yëpp moo ko soppi moom sëriñ bi bari na tur yoo xam ne boo ko masaan a indi boo ñëwee ci moom da koy soppi jox la yeneen i tur kon sëriñ bi bari na tur yoo xam ne moo ko soppi ndax fi mu ne tur daa mën a am jeexit ci jëmm lool mën naa jàpp ndal ay mbiram mën na koo jafeel bu ñu seetloo danañu xam ne ñi nuroo ay tur bari na lool lu ñuy nuroo ay jikko moo tax ku ko mënoon di tànn turi doomi sëriñ Tuubaa yi booy tudd mooy li nga xamee ne moo gën ginnaaw turu sëriñ bi ba tey bu ñu seetloo danañu gis ne ku ñu tuddee sëriñ Tuubaa xaadalaf la mataloo kooku day faral di am fit lool ku ñu tuddee itam sëriñ Mahamadul Moustapha day faral di fonk alquran lool te di ko man ku ñu tuddee sëriñ Fàddilu day faral di amuk taalibe lool ak di ko bëgg ku ñu tuddee sëriñ Abdul Ahad day faral di fonk xasida lool tey am fulla ku ñu tuddee sëriñ Abdul Xaadir day faral di am diine lool akub yar ku ñu tuddee sëriñ Saalihu day faral di am pastéef lool ak jom ku ñu tuddee sëriñ Suhaybu day faral di am xam-xam lool te nekk kuy jëfee xam-xamam muy wéy su ko defee nag loolu moo tax képp kuy tuddoo aw tur maanaam képp kuy tudd nit aw tur war ngay xool bu baax waaye nag loo def ngir àdduna dana la masa sonal dana masa sonal itam koo kii nga ko defal te moom du xam lan moo xam ne moo waral loolu lépp kon tur lu am solo la waaye lu mat a bàyyi xel la Sëñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaluhu am na ku masalaaj ci looy yëngu mu ne ko ci alquran sëriñ bi na ko sax ci kon mel na ne sax gi moo am njariñ li fi ak saxu ci daanaka du soree ku ko deful mbooleem jëf yu baax yi li ñuy bëri lu ci nekk am na fu muy yóbbu ki koy taqoo Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaluhu bu masaana dugg ci jàkka day wax assalaamu aleykum wala mu wax ak julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ndax jàkka barab la boo xam ne mbooloo dafay dajee su ko defee nag julli googi muy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag du ñàkk lu koy waral di tax mu koy def léegi-léegi itam boo ëllëgee mu wax assalaamu aleykum am na bis ñuy wax ci ku ñuy tooñ te mooy kuy jëfandikoo nit ne moom bi coow li bëree lool Sëñ Tuubaa xaadalahu la mataloo dégg ko daa di laajte ñu wax ko ko Sëñ Tuubaa xaadalahu la mataloo soppi ko lool ngir wax ja daa di wax ne am na loo xam ne day ku ko waxal nit wala nga jiiñ ko nit bu bis penc baa la suñ boroom subhaanahu wa taala di jëflanteeg yow man Ahmadu mii duma ca doon dara ku ñuy wax sëriñ Mut Siise daal di jóg ne ko man di fekkewuma yëguma sama lemiñ mii ba ko suñ boroom bindeeg tey jii mosuma fàttaliku fu ma ci waxe lu dëppoowut ak lu suñ boroom digliwut sëriñ bi ne ko loolu duyul bul fekke bul dégg bul gis bul fekke bul dégg bul gis suñu boroom subhaanahu wa taala day benn buur bu xereñ te am xam-xam mbooleem xam-xam boo dégg ci nit wala nga gis ko moo ko xamal suñu boroom boobu nag du def mukk lu dul la war maanaam la war a am moo tax lu mu def rek noonu la Sidi Alaaji nee na man nag leeraloon naa lu bari ci lu mel noonu yi boo demee ci sama téere bi ñuy wax ad-Diyaafatu Samadiyya danga ko gis waaye liñ ciy doole rek mooy xam la ne loolu lu am la am na bu wér a wér bu loolu jàllee nag melaw defin wi ñoo ko xam waaye suñ borom subhaanahu wa taala moo wax ne du digal nit lu mu mënut du ko aaye lu mu mënta bàyyi laa yukallifu llaha nafsan illa wusaha moo tax ki loolu nekk ci moom
na xam ne am natt la ci moom muy jima daw kem kàttanam di ko bañ a def ni muy dawee jëw ak fen ba tey war nañoo xam ne seytaane ku mën a yàq la bëri na lool lu nit jàppe dara te mu sori ko lool moo tax maandu ak téye saw lamiñ am na solo lool yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ku reetaan nit ngir lu nekk ci moom faw suñ borom nattoo ko loola bala moo faatu mu nekk ci moom fi ne nag man jàpp naa ne jëw moo gën a bon fopp loolu ñuy wax ndax bu fekkee kii day jëfandikoo nit muy dund jëw moom mooy kuy jëfandikoo nit ginnaaw bi mu faatoo suñ borom nee na ay yuxibu ahadukum an yakula laxma aqihi mayitan fa karitumu kon loolu itam lu mot a bàyyi xel la am na bis Sëñ Tuubaa xaadalafu la mataloo du julli ci biir jàkka ji ci kër njaareem gi am naar bu topp ci ginnaawam sol ay dàll ba ca buntu jàkka ja mu door koo simmi bi ñu nekkee ci jàkka ji nag taalibe yi di ko kaata moom naar bi ak di ko wokk mu yuuxu ca kaw naan yaa seex wa kaadu yaxtulu nii di wax sëriñ bi ñi ngi may rey bi Sëñ Tuubaa xaadaluf la mataloo jullee ba wëlbati ko ne ana siré xanaa kooku biñ ko finnaal dala fee fekkul mu ne ko tuub naa tuubaale leen sëriñ bi def tekk ba mu yàgg mu ne bëreet ne ko ndaxam siré ku defaru nga tooñ moom du gàllaat waaye xëtt ay teggi nitam daa baaxul tuub itam amul lu mënta far naar bi nag daal yi mu sol ci ginnaaw sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaloo moom la taalibe yi jàppee ñaawi teggin ba def ko loolu ñu ko def waaye itam sëriñ bi loolu taalibe yi def gënalu ko ndax ak tooñ la yàlla nañu yàlla doolee dimbale ci sàmm teggin yi bu baax a baax ba tey lii sëriñ bi wax sëriñ Siré Lo danañ fi xame ne sëriñ bi xaadalahu la mataloo ñi ko toppoon bëri nañu lool waaye nag ñi ci defaru itam na mu ko bëggee néew na lool loolu nag bëggug yàlla la subhaanahu wa taala ndax téeméer boo gis fukki ya ñoo cay bëgg lu baax fukki ya itam juróom képp la ca lu baax di jaral juróom ñett ñoo ko cay am loolu nag neexut a dégg waaye loolu moo am kon mbooloo moo gis fu nekk nekk ci lu baaxee noonu donc mu lay demee moo tax ku ca nekk rek bokkal ca ñëy wii bokkal ca ñëy pastéefu bokkal ca ñëy du dellu ginnaaw te xam ne lu baax moom noonu la yombut bala nga caa àgg du yomb bala ngaa mën a am la nga bëgg dëgg moom sax ca dàkk rek way deng rek yàlla ñu yàlla doolee dimbale saxal ñu ci jaam yàlla yu gis Sëriñ Tuubaa suñu borom na mu ñu jaamu gi Sëriñ Tuubaa na mu ñu taalim gi jërë ngeen jëf assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa suba jàmm incha allah